avec une santé extrêmement dégradée. man bés yaakaaroon naa ne Amadou da doon sukuraat ci sama oto wallahi lazim mu ne du bàyyi président Diomaye woo na ko sax pour convaincre benn instant sax ñu bëggoon juste pour mu dem faju ji ñu changer mandataire mu ne bii dee sax mais candidature bi dina ko déposer Thiès lay jógee ñu dugal ko ci ambulance samp ko bouteille mu ñëw gaare buntu caisse de dépôt consignation ma jox ko chèque bi mu dugg déposer ko buy génnaat du mën a dox jëloon nañ ko luweel ko bu ñu dem bëggul ma wax mais dinaa ko wax parce que foog gars yi xam sacrifice yi gars yi def ba pare te nekkuñu di wax leneen man ànd nañu sama oto mu ne conférence de presse bi da koy def ñi dem mais ci yoon bi man damaa tiit ma ne kii dafa nar a